La ilaha illallah. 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 lim ci teg mooy ñaan saw fan gën a gudd ci lépp ànd ko wér yaa ak njabootu Cheikh Mouhamadou Falilou Fall gépp ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi di santaat yàlla bu baax ci boole gi ko sama borom boole sëriñ bi tànnal ko nag kilifa gu mat kilifa ba saa su nekk sëriñ bi di ko wone fa mu ne di ko wone ci biiri bokkam lii mu bëgg te jëme ko ci sëriñ bi di ko ci defal ak jàppandal ba kàddu gi sëriñ bi wax léegi ne fa nga nekk fa mu nekk menn moom nekku fa waaye xëccu rek kay tax a dem fekk na la ci stade bii ci daara Seexul Xaddim bi keroog ba mu ñodde xar mi nee naa ko loo ci mas a sonn bi nga ronoo mbaar mi rek yëgatoo ko waaye dafa mel ne kàddu goo ko ak ñaan goo nga ca tegoon da koo soññi lool ba mu tàmbali di ko yokk ba yegg ak yow ci koor gi def ko noo xam ni sëriñ Abo ngi nii toog ak sëñ Modou Mbay ñii sëñ ma Pend Diop ñëpp seere ko nga xam ne fab na aw nag yët la fab diw yët la nee diw ga ak nag wa nag da am bis mu jógee njabi ñëw jàll oto bi ko doon indaale borom oto ba sëfarub sëñ Cheikh taalib sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng la ba mu demee di siyaare sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ba mu nuyoog moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng la am poosam ni ko fii 2 millions nga fi nekk sëñ Fallou ma ko jox boole ci nag wi ak diw gee ca booba dañ ni suba la ñuy koor waaye ndekk booba nee na sëñ bi de taggu la moom mi lay soññi loolaa waral mu nasoon cim xelam ni fee mu ne fa njëbi ginnaaw kilifaam mi ngi defal lii kilifaam moom de bu ko sama borom defalee ak bëggam dina defal loolu kilifaam yut na la ko ren jii nag tàmbali ko ba koor gi mel na nga ko bëggee woon ci moom mu ñëw ci tabaski gi fekk at fi mbokki taalibim yii ak sa rakk yu baax yi sa doom bi fabal liggéey bi jébbal la sàkku nga ñaanal ko ci liggéey bii nga ne cam xam ne sa bëgg rek la ndax sa bëggu waajur la ak sa bëggu maam ya noo ko bëggee mu man ko bu sañoon day bu déggoon ni joxe nga junni xar yàlla man la ko ba mu fabal junni xar jox la ko moom la yéene ci xolam moom la bëgg ak njabi gépp nag ndax am na fa ay soppi am fa ay wóllëre am ñoo xam ne saa yu ñu ko séenee xam ne ci sëñ bële ji ñu fab seen alal jox ko ak lii sëñ ma Penda Diop wax muy loo xam day nuru loo xam ne luy nuru
loo xam ni suuf la soo xam ni ak seeni warteef nga xam daa mel dañuy joxoñ ab godron bokkoon na ko jëmale ko feneen seeni warteef daal lañ bëgg liggéey bi ñu la indil Njëbi Fall daal ndeke jekk nam doone njëbik boppam di njabootu Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba nan ko doon seen njabootu bopp ba tey loolu na ko sëñ bi boole ci ñaan yi xar yi mu indi nag di ñaari xar yu baax ak xarum sëñ Ousmane Fall da cee boole it 1 tonne 500 ciment ci ñëw fekk na ngay kuule kon daa mel ni da doon làmb sa bëgg waaye daj na ko ndax bu indee ciment ñëw fekk na ngay kuule daj na sa bëgg mi ngi ñaan Fall nga ñaanal ko mu gën koo daj bëtam yi la sa maam ji waxoon rek ak xolam bi bu mu jëm fenn fudul fi yow bëggutu dégg dara lu dul sa kàddu bëggutu gis jenn jëmm ju dul sa jëmm ndax ku la daj na daj ñëpp ku la am it am lépp mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér nee naa ko nag man mii nga doon nekk man de su ma neexoon wax ak yow ni la boo liggéey bëggal lopp lii ndax damaa waxoon sama kilifa daaw ni ko ñaan naa yàlla bu diine ma jox la fukki xar ak ñaar bi may ñëw sëñ bi jox na ma fukki xar ak juróom-ñaar fukki junne ak nangam ci sama poos ci fukki xar ak ñaar laa bëggoon ginnaaw nag loo bëgg sëñ bi def la ko màgget boo nee bëggal lu rëy ci jëme ko fi sëñ bi ku ko def rek la nga ca bëgg sëñ bee la koy defal na ko sëñ bi ñaanal baax ci ñaanal murid yëpp waaye ñu ngi lay ñaanal ci dara ji liggéey bi ak borom ak wér ci yow ak jàmm ba nga yeggale sa naal yi ci ànd ko mbooleem ku la ko yéene ànd ko jullit yëpp li ci soxol bi daal na la ko sama borom fay la nga waxoon ca Mbàkke Xewar xam naa awma solo waaye li ci sama xol bu ma ko sama borom fay bu baax nit nag foofu la mën a yem mënoo kenn ku ne nga ne ko nii laa mel lii ne ci man waaye li ma yéene nit ñi daal na ma ko sama borom fay su ma ko fayee bu baax foofu la sëñ Fallu mën a yem kon yàlla na sama borom fay sab xol wéral la ci wéral njaboot gépp sàmm la ci sàmm njaboot gépp fii sa toogaay bi yàgg lool nga yàgg sunu kanam sagal nga Cheikh Modou Fallou siggil nga ko sagal nga Cheikh Modou Fallou siggil nga ko ku ne xam ne liggéey fam ko bàyyi woon waaye fi nga ko yóbbu tey ku ne xam na ko kon yàlla na gën a yàgg lool ci lépp ànd ko wér ñëpp a ngi ñëw nag dara warulu ko lu may lantinoor la rek bu lantinoor fotoon ba nëgëri xarit du mel nii lii jàll ñuy jéggi lim bi muy jéggi dem lantinoor la rek du téyeg diw waaye bu lantinoor fotoon kenn dootoo ko gis kon jërëjëf Fall Ndiaga na taxawaay bi yàgg lool ci ànd ko wér sëñ Maguette jërëjëf waaw sëñ boo liggéey baa ngoog waaw na ko ñëpp bokk ñaanal rek waaw sëñ Modou waaw jërëjëf Fall Ndiaga sëñ mi nee kon sëñ Maguette mi ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Fallou nga gën koo man te yàgg koo def lool nag nee na nit day mënut am lépp ak bëggam waaye lii sëg bëgg rek nee na xam nga ko de ca sa borom it mën na ko kon nee yàlla na ko defal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall nee defal ko ak mboolem jullit yëpp ak mboolem murit yi jërëjëf Fall nee na xolam sedd na ba baax sëñ Maguette nee na xolam sedd na ba baax jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall ñu bokk fi teew na ngeen déwén rek la nga daan wax waaw nee na nan dem ca kanam rek waaw daa am loo xam ne ku ko ñimee door nga dara ci fi nee na moom amul wax nan dem ca kanam rek waaw nan dem ca kanam rek jox ko loxo yi jërëjëf Fall Ndiaga amiin Fall amiin Fall Ndiaga amiin amiin Fall amiin amiin Fall Ndiaga yaram mucc ga ndax amiin jekku ndigal faw la ilaha illallah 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 la ilaha illallah